tay li ana daoud ana equipe plus waye nak limu wax deug la bo beugé courant bu doxal sa pom mba bu leral sa keur mba sa deuk demal equipe plus dañ la ko leral ba mu leer equipe plus kilomètre 35 route de Rufisque équipe plus téléphone 32 32 32 le soleil énergie inépuisable et gratuite yaay boy xam nga ni kat d'accord na yow itam may ba urul ay ni la urul ay ni ñaara yi ñoo delu ci jeexna boy wax lu doyen mais doyen bu fekke ni bëgg nga delu ci mari bo bëgge mu delu ci kër gi amna ko xam dina ko delu ci dañu sonni sa wote yi nga xamanteni amul app amul ter am ndjoro indi ndjoro jappo soxna baye ndjoro dafa doy mam sey waaw dafa doy ndax da nga am jëkkeer jo xamni ñeekante la woon yow na nga far ci ñeek jallo nang la xam nga lu ma bëgg alin badara jaay ndof serigne fall télé mari delu ci sama kër yaayam ndela ram rat lu ma defor mu tuub ko loolu la bëgg mën naa ko léegi nag dañuy ñibbi suñu kër yaay lu ñu jëm waaw ndax am ngeen beneen bàyyi nag papa ban papa lii ngeen may fee man mi leen uf yor leen ba ngeen judoon putt ba léegi waaw am ngeen beneen bàyyi lii ngeen may fee papa kooku man beneen bàyyi waaye daa ngeen xam ne may bàyyi boo xam ne ku ma jam doo naa ni cëbbi ci man may lulu ñu gën maa xam ci neex yaayam eh waay waaye nag boo xoolee lu boo jegee lu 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 waaw dégg naa sax ci samay xarit nu ni daan lay woowee la gazelle waaw tur woowu yàgg na man nag dama laa jox tur l'étoile filante de Saint-Louis.
mam tay yaay na ngay laccé paré ko la ngay wax da ngay ñew laccé paré ñu soxlawul soxlawul dara laccé du laccé ndax man xamna li mam tay neegul sax jël ñangu tang diko tek sen diko loxo bay len di metti tan yaay na ngay mo fon mari bay xalé yi ñu wax way yaay bo ñi mënu ma len deglu ndax xam nga ni boko sété ba ca biir li ñuul ci ñom ñi lay joggé sam mam di lay sa baye joy da nga wax li nga wax sam santé gis nga bobo légui dafa ñu japp solo lu ci biir kër gi di lek di ñu bayyi japp ñu jax solo sam papa di ñu def yo xamanteni ci biir kër gi japp ta mam sa yëkëti kat kaw bu ci solé sax bra mu égalé mu liké yaram kallaw man mam loolu yëp sax metti mo fan yi la doon défar suñu né ko par ak joy yow ba paré mam après ñu fekk fa ñaari kéré ma dem man ka pa jax na ni nga na ma ko sétal fa bi sét ke ni ci dañ leen liggéey yeen jëdël li nak sam sen papa ba paré yow nga dof ki nekk famu ci bëtt bi yaay boy ñi ñu ngi lay wax lu amul bu fekke ne da ngeen yaakar ne bu ngeen dajale waxa wax lu leen neex dama leen di bayyi ngeen tok ci kër gi ma xamne téral ngeen nak na gal tardé ngeen demal duma leen fat duma nday jo xamne day far xalel mom dal bo deglu do xam wax leen mam bi lay deug la man ndax man gis nga bi mo waxe liggey bi sax gëm na deug la ndax deug na sax mom motax mo liggey sam sam lay lay la lay lay la wax lay la wax lay la wax lan la bu len am lu len nakadi li ci adina lañ ko fekk man jigen la dama wara sey te li mo neex yalla waye sam papa du lu bu ngor man xamna lolu ken beram sew ko kire nak modi jotay teranga dum gasi kire lañ koy defé han lu adina jam rek yalla jam yaa ñu xalé yi dañu wax ci mbéddi té mag ñi fay la luñu ko moy deug ki jam la té rek lay ma wax lool ma kay fajj wala du fajj yalla jam yaag dama contane nak yow billahi billahi contane nak mala raw de mom ken am ma amé sul ko dal ni ma nek ni ma ngi ben ubi lu premier catégorie aide deug na deug way gis nga ne premier na deug lu di dal yalla bu mu dak amara de imsi ma sax e way mu don atay amana ya gis ni ma ko ni la ta doxale fay ma dem na dal mu alit yutul pot ci ray bi defal ma tout ci and bi lu ngani dama ni nga yotu veru ci ray bi defal ma tout ci and bi mu gilli ma gis te lu mëno
yootu ci ray rek def ci andu man neena la ci ñël ben li ma bëgg ngay dem ni mu rut bay fal boko mënul nga sét so ci ray sax na ko ci na mu def bu doona benen digeen ba fi ma toll nak dama ka raam bëgg defal nonu waye dama xamne nak digënte neem ma nek dogali soxale sen yéne ci moy soxali def ko ci rek te ñëfu teud bi moy ñëful teud ay day dem te ay way hein gis nga nak yi secret mbeugel la bëgg bu wër mune ki day yo rek ko mëna am ci lay ma gëm lool ni ni ci li sopp ay day ay way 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 maawu bata maawu bata soxale ngi bi moy soxale nak alhamdullilah di ñëful teud hein jallal salal ni ko ba nalé ma xol la amna so ndamu mel xeyna lool sax ma gëm de ndax nelaw mari damay wax ak yow ko rek lay dëgg dama di goor go xamni am fulla la xam fuma jëm ak luma bëgg na fulla la bëgg la jël soxna nga nek sama jabar suma joggé ñew rek ni gang ci xolal dina nak bu dé rek nga ma jox atay jume ni kat bima xima dakk bi ñu naan man man lu la bëgg ko rek nga bëgg defal lu ka woné rek ma gis lu kay bama xam lu déng sama jox néna la fuma jaar jéggi jaar xajji sax dañ may xéntu jox ndax xamé dama indi yu amul benn wérante nak ma mel ni waaw kon yow rek lay xol amul benn wérante bu ci nek yow fimu né ni yow rek lay xol ak di la dégg té bëggol na sax tok bu mu gëna yéng waye xam nga borom am dafé bu mel na man sama togaay du yagg am na ñu ma wara laqa ci di ba fim ne ni na dama bëgg nga yewé ma adédé togal ba sa kanam té xam nga di gori ma bu ra sama sabo fi lay dé waye fokk may dem ngir di daf ci panir bu gënaawati ëllëgi dana ci yow inshallah gënaawati la ay way bi suul la sama té yow alli mën nga ma mu ñaari fa la téré xam nga ni mën ma gënaaw la bokku ñu gënaaw la sax nak bari kon sama wa kay bay lool sax mën na ko dégg lo bëgg lay def lolu mën na ko deg ci bonu waaw deg na lolu mom wa ali amon na soxla de yow sa soxla bo ma ko waxe rek fajju na man dama bëggone dem bour sama rak joju fane assu diallo dafa ngenté dimanche mo bëggone dem ci ngenté la bëgg nga may ma juroomi jindu yuma fa yobbu lu bu ñu yagge dama xam de waaw waaw gis nga ma ni ma né deg rek ni rek ni ñu mu rek waaw pos bolal rek ay lias man ma mel nonu wax nga deug bi ci ko wala aha waaw waaw man day dugal rek degoo rek la bëgg kep ku top mu def rek woor na ma ni ëpp na ko nu mu day rek baxna contane na ni la ko bëgge ma mel ni waaw waaw ni rek de kon nak ma ngi yewi deet ali ah sama yaay nak doko jox lu mu jëndé guro ah jigen ji nak dama ko bëggoon wajjal bu ma ñëwé nak nuyu ko nuyu bu deugër deet ali ma day d'accord xam nga lu ma bëgg teranga kenn du ko diri dañ ko yenu kon nañ ko yew ba mu dis gan ma mel ni hein lay ma fulé defal nonu lias nu mu day ba mo koy fajj mi ni wala du fajju ma ngi yew fi nak baye na la sama xol ak sama xëjër sama fulat sama fayl sama mer ya koy fajj deg na lolu waaw ba mu wër waaw nan ka mat na ba mu wër peng la koy fajj ala as nga ma fajj as way yay aline de neena daf ma tak ngani ma ki xamul bopam degluma gis nga aline ku ko xam da ku xam aline badara jaay la te yit dama la xamal ni la aline du jeuker senegal yep ko xam nañu ko aline badara ci ni mu japp won jabot legi xam nga luma la digal nga profito ci wit ke dañu wit bisap summi ke bu mel na boutel te yit auto mbobu la bëgg nga naxanté ak mom ba mu metti turum ci sa tour ba mu def ci sa tour
ñu di ko def taxi ñu wérante gis nga bama dalé na yow goor gu mu samel na mom lembulé ba aksi bo dikké da mel nat gal gu ter yaay noppé na soxol sé dugg gis nga Aline gis nga gañangé ventilateur ñi lé ngé fecc xaj bi Aline dama koy gololo nonu la ko bëgg nak té mo koy fecc dé daawu fo nékkon doyen ci suba ba légui ma nga bop ci man dal ben ministre la andalon fofu mu jig di set reureug ministre ay ministre kay way ñene nak ñene ñoko set yow xana nga xam reureug gan dama serigne la de mu wa ministre daw da li nga xamni mom la bëgg wax ku melni yow la ko mëna wax ndax yaay sama secrétaire c'est ça dawda li ñu waxon nak out amna waye awma lepp amna 1 million li tuwabi li xalé yi wax nan brik une brik amna ko dama bëggoon nak laaj la ndax man comme yaay sama waxando dama ko bëggoon moti li jaay sama auto bi jaay sama terrain ba ca sor moti lepp e do yitum jigeen rek dañ tax ngay jaay sa terrain ak sa auto mari ci passer man da jaral na mako mari jaral na mu lepp lolou lamu saf ka ko maki rek ko xam wa mi doyen xana nak mari tu tax ngay jaay sa auto ak sa keur yu tam lutax jaroko man na mam benen terrain ak benen auto waye benen mari mënu mako am mari jaru ah lo ci xam mam mom sama alal mari jaral namako ngeen jaral namako lo ci xam yow ba xam na jaral namako ngeen det waye dama yakkar xana ko do jël auto ak sa keur kay pour waye mari jarna al fikriju mari jar nako man na mam benen terrain am benen auto waye benen mari mënu mako am jaral ni ko bax ni duggu waxam nak baxna kon baxna legui dama len laaj modi dañuy yobbu million bi wala dañuy bayyi bama compléter lepp xaliss bi nga yobbal det legui ana million million bagi ni man 1 million bi mi ngi fi mi nga sa man sa koy jeexna sa tak bon legui xam nga do ay ni def nan ko jox avance loolay wax deug wa comme ça sax dana xam ni ñun han kafu ma koy waaw daw de million bagi ni de waya no doy fekke nga ci am ñaari xel ci man kay koku jaru nga bakay jox awma ci ñaari xel xaliss la te xaliss meuna reer meunay ko sacc fofu nga teng koñ e xaliss reug bu jant du reer de te kenn du ko sacc nak koku mom bu ci am ñaari xel kon nak am e na la doy doy waaw kenn bu sobel waaw legui dawda bu la joxe legui akani ka laaj waaw legui dana ni dil ka laaj waaw bu ko jox may ndel ko ngaw gal waaw ki nak yakumo reug momo wa yakumo ba te kat bu fakke la ma la waxon newon na la jent bo xamanteni limay wut amnako ba tejet mari ci sama bir keur gi yow lay xej def la sama secrétaire particulier nga sa ci man reug di sama bëkk nek ba tel ni ba lool mo la waxon mo nek ci man rek gurgul wa legui foko ma dem xam nga dam bañ mu guddi bu ma rusulo de wa legui dal de toute façon ma ngi dem parce que dam bañ guddé wa parce que xam nga moy jall gal day guddi te reug reug mom da ngay wa bu goudé dafa ragnou té di nga nu ba nga di ba do non la ñaawé nak ga kogu daoud ah ya ko wax dé man waxuma ko ya ko ni reug lo wax mu dégg ko man day fekk mo fekk mo sama yoon ya ko wax ay reug jëgël ma dama joom jommé ko da ngay dor li lancement bi dong la film bi ñëw ni jay la mam sey dafa am luma la bëgg ñaan nga xamni day lo bëgg mom lay def to mom lay def bu mo waxati ni jay jagn may way après lolu nak sumu koy deg nga ma bari sama kër way ñu kay do ma jaxal lo bëgg na fal la koy xamal mom luma fa law amna lu ko gëna yomb kañ lay wax ni dama def ko def bu mo wowati Je suis un peu plus de temps.
neena nak amna ben terrain bo xamne mang ko yoré sor bu ko jaayé matal li ci dess wa justement pa bi may namo bu baax ila ilaha illa mais gis nga da fay tit bu mu tudde ci tud ni nga reug reug bu jaan day tit dafa gem bop cior sax ñeemu fa dem xam nga dafa ma jox xaliss bi ni ma demal ma man nga nan demul deene mais dafa gem la la je te jure mais nak gis nga yow sa affaire contane ma ci han ndax lan donc contane wa ci ndax lan ah bay itam affaire kërok itam sa wax ji da ngay waru sa baat bi ni mu demé won ñu may dafa duma dékon sa batterie 12 volts yépp dañu faible da nga len di changer man na len charger wa mais aline problème bi dugal nga ko changer non aline yow aline defal ndank aline dafa am benen circuit bu mako dugal aline dama ko dugal ci circuit lulu lulu la ko bolé lulu ndaw si dakay lek bu jeex tak bu jeexé nak mo sog nak mo sok indi nak nga dogalik waw non nga dogalik mais yow eh ba faté wolima lo xon ci aline faté koku dina ko faté koku di moni mbeut ma kay faté wax ma deug way aline badra diagne waw doomu adja feuri lobé ndoy deuk ndar waw kuru mam say job am ñaari dom soxna ak ndoro waw takon mari parce que ñet yoon ay yow sokk dina ko fat dafal bop nak da deugat bu baax nga boko waxe rek ray pa gaam bi bu ko fatale de nga lemelo bon legui nak 1 million bang ni jël na sama defal nan jël na sama 500 000 patcho la d'accord gennel monin jox ma sama 500 bo defal ndank 1 million la defal ndank 1 million la dag may jox 500 000 ndank itam xam nga reug reug li mo yak say affaire sa 500 000 ngi legui jëlna sama 500 wa dess na vous êtes khalisu borom gal bi jël nga ko ñent jooné boko joxul da fa lay wéjé ji wa joju ah xamulo momu laminama nako jox nako jox ñaari julli epi tégal ko ci ko xamulo amena fi ñaari julli bu mu joggé tégal ko ci han wa ñu def non wa mané yow eh mané suma dem lu wax pa bi pa bi waaw pa bi xol li ngi koy wax c'est très simple nek mu wut ben keulem mu def ci ndox bon baye ba 2h du matin waaw mu dem ci dingéré ñent koñ yoy waaw c'est le payon bon bu ko defé yow nga wut ce sunguf doomu tal ya sa dépa ya xam lo koy yob bo démé nga ni ke mu sangoko te nan reug reug bu jang bon mari sa dépa loko wax baxna xam nga lu ma ka do ni ke reug reug néna da ngay dem ba ci célébé yone bo yegge ba xamne souf sedna ken doxatul nga souméku nak di sangu di wax reug reug bu jang mari jaral namako wu pajam mu top ñaar yone wa jël comment yow lol la ko jaxna ma wax ma door wo bo door ba mais gayn gis nga mais yow ken waxu la dara ngandala ha jaxna premier bi dafa waxtel pa yeah pare nak sam ba sam go pare yow sax war nañu waxtane ndax dama setlu ni yak soxna bima len yegale sama sey bu bes bi ba legi da ngeen ñewul ci man waxtan ak man ci dar xana daf len neexul yi yalla tere lu ñuy nakati yalla kenn xoccio mom lu ko neex rek lay def te lu amul rek dafa fekk dafa waru am kon tan sey fu ko yalla tuddu lay am sama xam dan assalamu alaykum ma alaykum salam Je suis un homme. Xalé yi birna ma ni ni ma leen bëgg man mi sama xol bi bu ko raw nga leen bëgg xamna nak dañ mëna mo rek nak di ma sét waye mo na ma ngeen doon bëgg délo ci kër ga dé jamuñu fenn fi la no tok ku leen fakk la spek ci leen fi tante pen marhaba waay mari man dama la mère sax ndax mari waxante wu lo won ak man lolu mari lu tax nga sa yatti yeguma ko mono ma man mi sama bop de sey bi daf ma bet serigne fall dal fi ñew wax ak sama yaay ak sama nijaay dal di ma may magam di ñew wax lamine fall nek ci ties mono lamine sax de day ñew tay ci guddi nang fi delu ci ayo kon ci tete nga nek mari madlen jogal a
xam nga la doy yow loy wax yow do jox top na sa reel bi nga nepp rek di wax lu am bop ak lu amul geer ni nga ñak xolam na ganjol bare la yow ya tam ñak ko fu le bu ko ñew rek ga baye ko nga yow loy nga yow jogal top am nga la doy mag ma nga dem ba benen alaaj du fa ñew mam pourtant man nga tok de bayel ma def rek benen yow gar rek yew tam dama fi delu sigi jallo nan yow yaangi dugantete ak mom dal yaangi dugantete ak mom yaangi waxati xam nga la jël sa ke duma la fa jëlé mu ñew ku ko yëgal ak luma wut xana ñak ñamu rengi yow barki demb la la tak demb ci jop tay mu ñew nga waxante ak mom yow lay waxante ak mom ah mari ma leen ni dafa am fulle am fayda am luma bañ ak luma bëgg yaay boy bayil ni nga waxe yaay boy bayil ni nga waxe li la xalé yi dégg motax ñuy def li ñoo def gis nga yaay ndioro ni mu def maam say xawna ko pel té man bëgguma lolu xalel day am yar té nak yaay il faut nga fataliku nak dara maam sama xarité té moma teyelon sama njabot ha baxna sa xarité dé maam da xalu muuro doomu talam la ma nga xonk ci biir bo jëgé na né di ka jak téré mu té bayé mu gis man dal yaay balma bu féké nonu nga ko jëlé nga balma man dal dama la doon wax rek non la ko gissé nak man السلام عليكم. السلام. مام. هي مام مغيري. نعم. أي مام موري مام ساي ген سما كير لما ابل اي بورتان مام باخنا دي بال بينا مي دوي كو دافا دوي ها داينا تو فاسو ناند يا كيا غلي اتي وا مالي وا داوود وا توي ياو كوتون سي لان داك ما فلان واخ اي ابري باراس اك انتغراسيون Légui doyen, régionalisation bi nak lay xaar. Région? Régionalisation? Allez, xamal len. Régionalisation comme décentralisation. Koku day. Wa. Moy sen sanitaju. Sanitaju? Moy sen sanitaju. Ci ngeen di defaro rek. Wala la xir. Aha. Ande. Wala ndem. Li ko deug la. Lo deug deug la de. Deug la. Eh mam. ها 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 Jop. Jop. Non, il est. Mais il faut dire. Faut me dire. Sixième continent. Sixième continent. Ah, comment sixième continent? Et il est correct. Il a sixième continent. Moi, fan. Moi, première catégorie à l'achir. Je connais une finale à Gourgine Boundou Katal.
di len rek dépense laaj guddi laaj beccëk franculay sen buntu xef tok sen buntu xol ñom ñep dañu taxuk no nga première catégorie à l'akhir moy 6ème continent bayi len fi nak ngeen ni dejj wa ba len lepp di len ipress ak trésor uma xélu ñak fulle xam nga so baxon doy de jog dem ci mbapat me demal bari jog yeah boy yeah ko ma gisse nak xol ni xale bu tudi bi yeah boy ni de la def ci ñewul la ni tabarkal yalla na yalla nax fa yaqay bu amin sus ma meli yeah man ni rek la def bu tuti rek non la non la wa bu di nga xé nan la xana gum ko ba tay digeen dafa xé bi yam ka mayo doxal nank nak takku sa ndal ma set yeey boy dang ma fe doxlo way doxal ma set sama yeey da temp rek bay sama gi nga ay ni ba ma wacc ke ni dal manam ba wacc sa lo ni tuti ni ka da ka def ni ma set di la way bu ñu do ka wowe nak lem sa kontan na ya yang ma fatte nak ma amé ñaar fuk ay way yeey boy yi du yef mak yi du ya ko dama ko dama kat ma sax man buguma magat sakat ma ni wé so yeey ah le le yeey bu ñu amul la ñu yulu ma def ey sey nga seyeti sama gu jëm nga ah yene nak yaay nek sama gu bop na yeey entré koko assalamu alaykum wa alaykum salam ah fal ay fal fal mani wéru badar la gis wala bidéw ndjel la gis ni yépp fi nek faal jallu jeri faal fen faal malemula wallahu yasmuka minan nasi wa ufawidu amri inna allaha bashirun bil ibadi yalna la yalla la fal ci ak mbolo mi julit na ngeen def ak choono faal ngi fi yene gi ni waaw ana maxama ah yek segul yewit faal xam nga ni mom lañu xaar nak ah mono mom day téléphoné won na ma ni ma ma ngi ci yoon wi xam na dafa ak ségu ré légui ñu ma nga taw bi sax na len top won waaw na len top na ma ci yabu ci ku ñu ci bama xnu jël waaw waaw mu ngi ñu ko ci ko allô oui kan Serigne Fall waaw mi ngi ni tok negal ma jox la ka deng Serigne Fall am wa man kan mo wara wo waxtu yi wal ak te du goor la de allo man Serigne Fall gendarmerie waaw gani way lo wax yow لا إله إلا الله محمد رسول الله أكبر خالو إنا لله وإنا إليه راجعون واجب مسري آخ بسم الله الرحمن الرحيم يلا سنفال سنفال يلا مري نجن منك muñ len ndax yalla bëgg na lool doom adama bo xani bu tollo ci yene digënté yi dana sakku kuy muñ sëri waxal gaaw yow tam nak ba japp la wala sëri gën wax na la yew soxna si ñak na sama ma mu ma du lemen mom lañ ñi mo accidenté doyen goudi na de mi nga bëgg goudi de wa mani yow luma la fay téméri dërëm fi rek bop ciol fi rek bop ciol bu ko xeb de fi rek bop ciol dafa jaru téméri dërëm man duma touriste de bu xéfalu ndar la fi la juddo fi la maji xamé wuñu touriste ku dul touriste demb lañu fi jallé sama morom man sama morom ministre ñaari jinn yi wako mu lañu fay kat ministre bu jëm bop ciol doyen لا إله إلا الله واي واخما لا مينيستر يا اي
yeneeni personnalité ño fay dem yo xana xamou fi lima la waxon setatal mbir mi lu ministre wuti bop jor lo fay wuti yow ah lama wuti bop jor lu ci sooyal da nga xam yow lu tax lay la di ministre bi lu fay wuti di limay wax ak ni da ngeen waane rek han sop rek han mani temere dem bang la la jox han xam nga dama la wax day gis nga li nga nek soko bayyi wula yow mi ki dawuda ki bram gal ki gis nga bu jappoli rek ba deul waxuma la gal waye dana jënd patu jëm mak yama gis de gis yama gis de yama jëk gis yow dong yama gis ba dal nga de mani doxañ dem da nga la fay gis yama kuli yama gëna to gis ciapé ngu ko dal na jaamu lamine kurat ñen dem dal ndel
liñu waron def lepp ci Mamadou Lamine def nañu ko ndax jébal nañu ko borom waye nak limay ñaan dama bëgg lepp na yam tay ji ci bisbi wacce kamil bi rek doyna sekk waye ñetti fan amul juroom ñetti fan amul ñeen fukki guddi amul na fa jé tak bisna fi tan ci gis nga sëri Lamine dama amul luma yéene ci mom té dal loy def mom nanga diga sa kër waye dal fi mom dana lima ci su doon dal lay agalé dal mom la bëgg dal def dal agalé sama yéene ci Lamine dal abi koro ba mu diewe sa joye la nga joye neexuma muy man mi diew ah waaw waaw man nga xamne joye na ñaari wax buma jog bama ñibé baat bu de la yobale nene mané manière bak façon ba ma neexul lo bëgg na dima bëgg modi rek suma nga fa sa bob bi ak sa greffage bi rural mako ci souf ci super xolal buma mbeké mur bi ba delu gannaaw nga ru ci souf bob bi joye dal joye rek la mëna tud di joye rek nga bëgg mën na yuux dal jox la ko foko bëgg waye jël sama greffage du ko ru ci souf netti wo moko waaw ko bi suñu déwé nak bay bëggaat suñu déwé bay bëggaat waaw suma jollé rek nga baax jeexna nek luma bëgg dal moy net nekul soliste rek ma nek bassiste nek ci ginnaw yu xural nak rek mom de la bëgg waaw ba koko bëggé dëgg xabaar bi dégg rek dañ dañ sax yu yëpp door sétti la dëgg la kay sét mu ñu la yalla lu ko neex def waye ma ngi sawet dëgg la kay sék def jallo sigir sa wal sét ma ngi bokk ak yow naqar wi biir ak biti nekk ci sawet it pour lo soxlu ci ëlëk mari dama bëgg nga xamni yalla lu ko neex def tay ñepp la bëgg sama xol la mësu lu jox ci yow yalla dogal limu dogal rek li woor modi sama mbubbo gi mi wekk ci sa portemanteau tay yow rek ya koy fo luy lolu sék luy lolu sama lepp paré na armoire ya lepp dogal na bu dox mari xam nga rek man sama digënté may yalla ko jéxal waye batay do jog ci man ñepp la bëgg li woor modi duguna ci biir neeg bi tej ko tiabi jël tiabi gi def ci sama poche ndax nguma kenn dugg ci ma xamal ma leral la ko ci gattal mo dama bëgg bo foxé ñu sét ma yow ma takala ndax man yow la bëgg yalla dogal la mu dogal rek te it nak lepp lo amon fi la naxri dina ko fajj ba nga contane ci lepp lu bëgg dina ko xam nga ni yow Mansour dang ma yab na duma nekk ci sama nakkar gi nga ñëw di ma woxu mbëggeel xam nga ni yow li nga nekk yaaka tey man taluma xabtaan sama kër amul portemanteau bu ñu wekk ay mbubu may ma mekk ci pilige la may ma mekk ci pilige la mari bayil ma bayil mekk ci pilige la yaw loolu fees ni nga jënd la wax bayil ma jënd tamit bala ma woote gel tamit ah bon mo wie mari jallo diagne jallo diagne man dama xeyte suba tel rek dem recherton yalla xamna ni legui la ñew deug xibar bi mu xibar bu tiss jallo ken yene wul ga li nan la man diké xana ndogalu yalla rek jaay ay way way jallu sigi ndigale way sigi sa wal lamine nit ku julite nit ku djub te ci fateliko man manke mujj gis biñ ko affecté mu war dem ties ndaysan waye nak adina ni la jallo ku baña de rek bul judd ku lu nafsul sayhatul mauti demal ma ñew rek fi nek deug la jaan jere jef ay way sigi ndigale way sigi sa wal
man day madeleine bëgg na mu wër leen ci sa xol bi ni naqar gi mag yo ko bokkale mag yo ko bokkale jall wax nga dëgg jaay ki nak ñaar fukk jinné la bo joggé rek nga dimbali ko ci dëj bi jaay li paré na di dëgg jaay téguma la ko billahi téguma la ko jaay mari lu mënta ñak fokk mu am fokk mu am ano xalé yi xalé yaakaar na ni ñu ngi seen biir nek wa na nga def nak jaay jall ma ngi fi di sante yalla ma ngi jekki ji nak waye bare may dem mari bëggoon na la denku ni sama ñaari maraki fi manke tek ci buntu nek bi nang ci bayyi xel deng ñaari maraki yow lu tax dugalo ko ci biir neebi xam nga ni yow tam jaay mënon nga ko dugal mari xayan ku deg sereer dana la wax legi lu tax man sama ñaari maraki ci manke tek ci buntu bi waye xam na ni gaa da nga nek sax ci tiss deej la waye dana la wax lo xam ni han jallo nga bal ma nak ak man di nima la gise ci teñji bi ni nga toge ni nga muuro ni bu mo woro ni ma dewe dem laxire man na dekki wat ñew dana deng teñji ma wax ji ma la doon wax legi nak du dara du na am ñaari khalima yalla denku nuko te li ndogal la bu indi yiw bo dege man da bayina sama ñaari maraki ci bund bi modi bo foxé nga ñibis ci kër ga ñu tok delu ci suñu sey uuf suñu jabar motax ma leen ci baye xel ci ñaar dal bismillah mari lan la mari dama xam la rek mënu ma am jamm ndax yaak ma suuf ni yene yew ah dede jall def mari dimbele ma lu mëna fi wax lu jar li alim man tan ma ngor yow atta ma nek ci nakara tes su ngeen ma ci mënul jappale li ngeen ma wax ma la bëgg mari jarul li mari li ma la wax jarul li mari man ngay dawde ana khalis yow defal ndank defal ndank itam yow da nga yak trop reg reg xam nga lolou ma yak say mbir mais comment lu tafal duma yak mbirum khalis ken nekku fi defal ndank waw mané joxna alim joxna ma 1 million néna nak li ci dess bes fi yak semaine way yow daw da nga dof alim waro lay jox yep ndax da ngay bañ bala bobo mu jëli affaire yi way yow defal ndank du jëli dara wa joji gëmutul dara lu luma ko wax te nak worula ousma ba pare nak mari madeleine dafa xam nga jikeur jikeur takone fa dé dafa accidenté dem gëni demb la accidenté nona tax aline mënul ñëw mais wa taw do xam nga affaire yi ça fait le compte ndax dañu yaakar reug reug moko moko defar ba mu dé lolu la la wax mu né ni waat na ci yalla né wu gisuma ko wayé lolu la gëm way nak dañuy patcho dé Pacho, wa xaaral ba nga wax waxu Pacho affaire borom kal gi ngay jëk dindi parce que kokku ngandam table ba do lolo d'accord d'accord ñu def non def na do ko Pacho man ga li ngeen wax deug la deug na ko bu baaxa baax waye nak Serigne Fall daf ma wax na moytu lepp lo xamni l'islam daf koy téré rek nañ ko tek ci suuf mu bañ fi jib hi xam nga luma la yegal mari magle l'islam limu téré dafa bare wande yalla rek ko ñuy baal té mari ñett yëfa ngi yo xamne képp kuy gor war nga ka daw nga délé kenn joyelé wu la hãn ben yel ben nga xewlé kenn wuy siwu la nga tukki kenn amu la té lolu jara jar ben rek dalu la ci yow jallu jéré ndax kuy sa yaay aji ndél nga am jikko judé la min fal mu gënalté
dañuy top rek dañuy top suñu yéene ba mëre sëkk té nak mari teranga rek koy fay muy le wër sax yow nenné li nga wax nak moy ful la té moy fayda Serigne Fall boko mënul wax dëgg yow nga bolé lok mom ñu wax ak mom naxar bisam ki mom du bisam dé waw ndax kulun nafsi ra sayxatul mawt bisam dina ñew naka baña yakamti bu boba nak jallu ji du lu bëgg nga tantu digu kër gi waw bolé ci nak mbéd mi lélé nga jaagari jallu jéri wone nak ci yox bu reey nga bok kenn musul ko yobul te yakarna li du tax ñu yobul la ko sa yu jallu jëru ci dofi ndoxande ndax sa reey nga ci tok sa tokatal biñ ci dex gi dang koy def ba mu mat seut nanu may jam ta xaar bisam jallu jéri te yow ngay kaadal nangu sey jaxal ba mu mat nak ay wa yeen ngeen defene lolu jaaduna te Serigne Fall te rek yow koy Serigne Fall mom tuddu Serigne rek dana tax ku neub bëgg la wax nañu may suñu jamm ndax kuy dundu ñu la fa lepp ku dundu te ku deñu fa lepp kuy dé te xolal ku deñu ci say ko te lu wër am wala ñu yow bu boba dal jall boko mënul yow nga bañu rek ñu yor yépp dama sa waxu lolu jéw ay mourayam bu metti bi mu mour ko gis te muy téñ mouro mour indi ko ba fi amatul fenn dang ka war di ka aj ni wax yalla jéw ay yow bo moytu da ngay yambom dé baxna fi ci sew yoyu te day fa yaq sa kanam ay waji dé ak karaw gu bare ndax da nga na xejëm xexam ba pare nak bu bob te sax mari dafa am lanen lu am ba dess fabal sa pot tek ko ci sa wet bo demé ba wer lele nga lu xati ken ni dal di ni mars la sa kanam ndax fi nga tok di mour rek nga mën jaay waaw goor ñi am na ño xamni bu ñu ñe dana la sigil di galé waye am na beut benen bu lay xol nak yallo jeri te nak fi nak rek lay mëna baxé nak wala mu boné fi nak ba faaw nak yallo jeri bo na ra dekké ni mouray kat mo ba ñent wer ya genn wal picci di la fess del sa kanam ah yow de nga layo assalamu alaykum wa alaykum salam mari li nga def day ni rek la ko momadou lamin beugé ndax dom adam bi bu xasse ba génné aduna soxlu wul dara lu muy ko ko ñaanal comme yaangi wétal fi sa borom nak di ñaanal momadou lamin jere jef mari ba manki bu lo dara dedit fal dara manké wu mba sonu lo yop matna fa ndax ciono gi xamna na ya ko yor lepp lu waron rek def nga ko man kay ma delu dila geureum dila sante baxna kon no ngi dem fi ci biti ngir wacce kamel bi rek lepp dal di jeex bis naka tay ndax dama bëgg yépp yépp dal ñu yamale ko tay ji wa kay fa jere jeuf wa mbida wa duñ nga dem bala alin dila fekk bu ma fekke nak aline moy kan yow hein dama caresse man hein et puis sax aline dafa xam ndax mbida ak rek bu jam ben xamuko wa mbida bu mer man dama bañ aline ñew fi rek am di xalaat bu ñaaw ci man wa aline ndax sax dana ñew ndax jikuru mari concorde bobu ñu may ko tamu go hein est du fa dem waaw waye nak da nga wara xamni man lima lay jox yeb ci aline la koy jele ko xamna ko waye yeen sen affaire ken daf ko xamul tay fana suba yallu kanaw suba mais li woor bo woor moy ngon may na la leer ko wa na xar sir jarna nga dem ci deñ waaw ma ngi xar aline yi yaakar nga defena ale dana ñew te ak deju lenn fa bi ay aline may ñew mom lay xat aline bu ci tay luma ko def lolay def suma nek tawal dina taw ma nek dund dina dund te dafa am luma wara indale mom da ko bëgg def ma koy xar assalamu alaykum mbolo mi assalam alaykum salaam aji ndela ma yoni ci yeen neen yeen ñi fi tew ñep ku ci ndem nga lay nuyu ci sa tour ak sa sant taaji ndela neena xam na naqari mo am bo la ngeen bokk ngeen ka ak mom ba mu doy neena delegation bi joge Ziguinchor Chor ñi joge Thiès ñi joge Dakar bismillah mal neena ngeen aksi taaji ndela neena dafa amone yene ci amal lamine yene bo mo amon ci amal lamine mom la bëgg agale ba mu mat malo be teggu ndoy yow ñetti malo be nga bolé yow do robé nga té yow xam nga ni aji ndéla bo woti ñu wuyti la waye dafa fekk nak wuyti wuyti bi dafa wuté
ndax dafa am lanen luñu bëggaloon amad lami lu julli waye dafa fekk ni le neex yalla ndax bu doon suñu sago fi mu ne ni dañoo tak nak yi ñu naan lu xew ci karaji ndel ñu ni mari lañuy ngenté waye yalla kën du xëc ngom ci karaji ndel le neex yalla lu bu lolu wéx yow adjara jallu ya sa délégation yi ni joggé ci gën chor ñuy nañ leen bismillah ma leen deug la bu gëwon nañ ka nañ lu dul ni buñ ci joggé ni adja ndey xadi ndjay ndey xadi ndjay balakan yow ndjay yow lu soti yow amna yow bu melé ni rek yow lu ji ndjaga ta moy ndjag be ndjay lay barke yow ndax bu melé na leen mu mel ko waye ndjay ya def li ba ñëmé amna dañu am nakar nak waye da ngeen xamni nakar ak banexa and ndax de ngeen teug bobu ñuy deg ak musique bobu ñuy deg ci lañ ko fekk li mo neex yalla ndax bu do suñu sago lolu fay xew fi lay jitt waye da fekk ni yalla ke mënu xëc ak mom aji ndela li neex yalla waye jere jëf nenne ñoo ngi lay gëreem di la sante ci wax ju rafet gi nga waxal tande ba ndax ma penti sa lu ñing jaaga ta moy ñaar lay nga la sala bigé ndax jurna mari fam ko wara juré yar ko fam ko wara yéré kon nak mbolo mi fi tew yépp jom boko jallo bu rasulu sago tay ji jotaay bi jotaay banex lay doon waye ni nga wax rek kulun nafsin sayhatil maut lolo am borom kunde lu ko neex rek lay dogal kon nak kene mënu xëc ak mom dedet ba tax la nak tay ji tande la pen ma pen isa sama tante adja fanyay me moma yoni neena mi ngi lay gëreem di la sante yaay lolu jikoma di nuyu mbolo mi fi tew yépp kep ko xamni re am di jam mi mari madlel nga ak ndela pen mi ndax yena jotaay bi jek na lol te yakulen ci dara mo dina tam mi ngi lay jaal di jaal dila jaal yak mari madlel bok ak yeen nak nakar wi tis wi nga xam mo dal ci kaw sen kaw ndax dina ndey sar bu don sagom tay ji li fenen lay dal kon tay ji yenen lay don waye du don li waye nak yalla ken du fa ciok mom lu ko neex rek lay def li mo neex yalla li moy dogal bi ko don ko japp rek xam ni dogal la ba tax na ndjay neena abola bu fukki jooni bi mo la ko jox moma jafat ndjay yakko ci dara ndjay moma jafat ndjay te ken du ni gulee tit so fi bindal a jafat ndjay dina la dox ndela pen sa bis bi warna wara meuna ris waron nga ko wote nak bisu jam lay nga la sala bigue waye ma pende sa chamal gog manar mbay fabiram jor njuga ma ca kalsan ak sayer ma ca ganjol sa bis ni rek la wara meuna mel dañu nek nak ci nakar waye li nga wax ci adja fat ndjay warna wara meuna am ndax mbam dafa gatt waye ci djugal gi la waaw lolu am dama ni li law yalla na fi gatt te ku ni am yalla nga ta sa amin amin ma wax li man yalla la amul mer nen man de sama xol dafa pers ak motax mo lu ma wax so ba legi mangi joy te mo lu ma wax da cham li nga wax deug la eh way nopil way nana duguma la cham li nga wax deug la dano joy bi de setu ney rongay cham li nga wax deug la nana duguma la ci enveloppe bi waw ndax bi enveloppe ruugi sow domou yaay jeena ba sow ak ay da yoro taw pou la jeri cha tiet ñoy ndi enveloppe bi muy fukki jooni ak juroomu bolé xet malax lolu bis borom lay nuru fen bi ci top dañu ndey ku mbanjay buri ndjay buri ndjay bunal buri kokku ma mom la jël kokku lu ka neex mel deug kokku ndjay dafa teud nakar ndax neena may mari mari man way bobu ci fen may yow te kokku xam nga bu ma wote mu ñew wuy ci ma luma neex lay doon waaw ndjay mo yone enveloppe bi bobu baax lay barke yenen wa neene ba nga paré ci umu mo ngay wax damay dik nak ndaysan ci enveloppe bu mam fay job skay waaw ndax bamuy wujé ak mari kenn ku ne gis na jëf yu rafet yi nga xam mo gëna bokk bu baax fo gess seen leen ñu bokku lepp rek xam ni sey dal mom wursa gu yalla boole rek la job yakko ci dara do lo am xamon na ni tay ji mari ronga ñam yi dang koy bokk rek da koy joy lepp mom deug la ndax ba mo dejj bi diir ba mo amé ba ndegal bu deg becc fajal mo la fi jëlé job yakko ci dara nak bu baax kon nak an wala bu ñaar fukki jooni bi neena mo la ko jox ding may yëngal de da nga laal boole ka xeb da nga ubbi sama as la dor job bu fekkone dañ don tebeskep geewul fuma la seen bay bo ma daw cey lola ca xam nga ni bu fekkone ni da nga jëlo won ak mari mat len di wujje ngeen wujje ba ñaaw kon tay di bu amé benen jëkkeur difa sey bu déwé kon do fa taxaw billahi barke kon sey bu nek war nay jara rafet ndax ñaar ñi rek fi nek dé téñji ak kujje ca bu nek jarna sam ak sey bu rafet bu nek jarna sam ndax dé mom du tabbo billahi sam li nga wax wér nga wax lolo am waaw lolo am billahi barke na li nga wax rek am waaw ca bu lolo wéso enveloppe bu mujj baangi ni ki di enveloppe bu fama tal ndax fama kat lamu sol rek la bay solal
da xam nga ni mbex gi nek ci biti sama yaay jité ka top neen ne comme ak jew ñu nek di yuxo di tagaté nañu nek ci xet té man ma and ak sama nakar neexuma nga xam nga nakar wessatul nga am jëkkeur ak ségul ci yow sax yalla mom ko ci yoon waye nak fal sama yaay magum jëmmala mënaluma ko dara té moy sama kilifa fala budd damay top rek ci li ka neex waye fal man amna nakar gi nga am mom la am ma delu nak fal dila balu ak mari jamono bi mo mel non xew mo meunte wote duñu ci wut yalla duñu ci wut yonent bi aduna rek ak sen bakkan ba taxna ni li mom amul ben njariñ ban njariñ nga ci gis ray nañu seeni xar ray seeni nak sen alal demna amul len ben njariñ e ba taxna ni ginaaw nga xamne yow li bokklo ci ay ma ngi lay sante dila gërem ndax sa yaay kat kéro bi nga xamé ni mamadou lamine genn na aduna xamal naka ni ke amul ñetti fan amul juroom ñetti fan amul ñeen fukki gudi nañu def lepp tay lan lama wax fi sama kër la dama mi bokk dafa am ñumay setti mais luma ci man mi sa xam nga ni fal yef yi mbettel la ci man motax ma ci di sok yow xam nga ni man li bëgguma ci dara gis na fi nak kéro ñaari samba bo yoyu genn fi di fuftu ndiku na ay jani ñangor yu mat jëm ci welé lan lañu fi doon wut ñoñe na duguma sax tuddu seen tour moy ñoñu lay Aline Badra ak Aladji Mansour lan lañu fi doon wut muyé xam nga ni fal ñoñu dañ ma doon jalé sa ñepp yow itam bul faté ni sama jabaru mak nga te yene jimu amone ngir dugol la ci askanu palen lolou moy li fi am ba fi tek inshallah fallo bëgg wax fofu lima bëgg wax xam nga ni mom dafa bëggoon nga bok ci giiru palen yalla defit nga oufal ka njabotam ngeen am njabot ñepp di wuyo palen yalla nak def na li ko gën ndaysan diam ak pexem yalla ak dogalam lolou nak mo waral ma beug bula yalla jele ci li ah soxna ci nak dañ wax ni gannaaw bu kimbar ma daw beug tok fi ngir takla tak ay serigne fall xam nga li nga wax xamna lima wax mak mamadou lamine ño bokk ndek bay kon lima wax warna ko wax su ngeen bokke nday ak bay nak man dama di meubal bo xamne dañ ko tek fi rek kumu neex ñew kumu neex bay kumu neex diri kumu neex yobbu borbe serigne fall xam nga luma lay jëk wax ji dama bëgg nga tek ko ci suuf buñu kenn degg kat li dal fall ndega mën nga ko bu mu jëmaati kawte bu mako waxati bet nga ma fu bet di yam bal ma ak ginaaw neexul doto ko degg André Assalamu alaykum. Sa wa jago may? Way na def. Gisse nga def? Sa wa? Sa wa? Alhamdulillah. Togal? Way na def. Alhamdulillah mashallah. Na def. Sa wa? Nga tangay? Na def. Alhamdulillah. E bobu rek ma ngi lay xalat rek. Waaw, deug la. Na def. Deug ma ngi fi. Na def. Alhamdulillah. Bien. Naka mo? Waaw, dem na ko ñew. Dem ba ñew. Dem na ko ñew. Rek bujjan. Li dama jox. Li lama jox mi ngi ni. Safra sidal mom la ma jox am na lu mu wax nak ni ñu koy jëfëndiko néna dal doyen so défé ni mu ko waxé bala ngay dégg fajar mari dañ dugg ci kër gi ma la wax lool yow way nak dégg lu bu baax li ma lay wax néna bo jëlé safara si
da nga bay ba suuf set nga xamne kenn doxatu nga xol fi xol fi gisoo kenn kenn gisul nga jël mbir mi nak commencé di diw da nga sumbe ko ba set nak waaw commencé di diw waye nak amna loy wax da nga non reg reg buñca reg reg buñca reg reg buñca dem lu ba jurum ñaar yon nak dima wax ni reg reg buñca mari jaran namako bu paaja reg reg buñca mari jaran namako bu paaja yaagi degg li ma la wax ne may la deglu waxal ma degg reg reg buñca mari jaran namako bu paaja jara jurum ñaar yon waaw reg reg buñca reg reg buñca mari jaral nama ko upaaja mari jaral nama upaaja waaw mais ki sama keur la ko defé deggu li ma la wax deggu mako di mané ki da nga bay bu suuf sent waaw nga dem nak ah nga dem nak fo xamné fi ñent koñ ñofa dajé ñent koñ sele bi yon wa kay sele lool la wax sele bi yon nga xol fi xol fi xol fi nga xamné kenn gisul nga commencé nak di diw nak nga dogo wax nak reg reg buñam mari jaral nama ko wupaaja soko defé hein bala fajar mari duggu ci keur ma la wax lool waw sa way yir loxo bi ma la wax lool yow day ngat nak assalamu alaykum wa alaykum salaam ali lulu jallo man ne nak ma dugg na dama groupe ah setal rek wala jaral leer non la wala jaral na set ma def bax na teer sa fukki ni man ma mel ni yaay sama way ah ya nga sokare na yaay sama way na mané ba bima fe mujj joge fi dama la denk sama bop wax la ni ku am fayda la ku fonk sama fulalay ni ne dama la bëgg jël jabar waaw légui nak lettuma wala nga firima allez borom mbokk la damay waxtaan ak samay mbokk ba paré buma la tonto de di nga bëgg yow nunu bima fi joggé ba légui ya nga tollu ci dama waxtaan ak samay mbokk nunu mi da ça va ça va bien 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 am présenté la sama tonto bi Aline Badara mbi da na nga sante ça va pas Ça va? Très bien, merci. Lulu, man ngay dakk
dana fi yel ci dañu wax wa lulu ki moy xana ki ki ma daw do waxon tan la ka bra ci fa bo gëli ya ci bo ñu ke na fa tay yitti wa bi du la baye de baye ay bu bëgg mbay ma way na ko ko mi fi neer di yalla indi ñu ko ñukay wut te costume ma gënalo ak mom fété na mo ki na costume ni la nga mom mom mani xolal bu ma yab de wa lu xaw yow fu nek la rese fu nek ma ngi la wër pour jox la sa fef xam nga luma la bëgg xamal ma ngi joggé kër lulu ah bon kër lulu gis nga man daf ma sewal ñak lo ma fayda lu xaw man yoy dama ko lu nangul la wax lan la may dama fekk ben sagaru nit han ben nit bu tuddu mbida ba adna di bax nan lañu tuddé mbida non bi doy dafa nank ma wax ma dak dima sewal defal nank xaw na tecc kër gi ma xam nga sama jikko man defal nank doy non non daawul taxal ma wax la man kenn duma yaba wa mais defal nank ma wax la bide bide mom ak lulu ñoo bok ben ndey wa mais dil gaaw ñoo bok ben ndey ah man dama don baye dem bi dal freram dang ka wax nak ah non yu taf doyen yoy dang naka warono wax doyen xam nga duma la duggal ci yoy ah firna de mané ah ci reg reg la joggé nak bu jam reg reg la joggé jox na ma nak affaire yi ngi ni néna na nga baye xel ci limu lay wax gis nga li budel bi sen budel bi doyna waw néna deglu lu baxul limay wax néna da nga baye bu suuf sen ba nga xamné kenn doxatul moy lan 3h du matin waaw nga ñew ba ci ben koñ ba nga xamné ñent mbedd mo fa dajé célé bi yoon waaw kay han néna nak bu boba nga xol nga xamné kenn gisula giso kenn aha nga sumé ko nak diko diwo waye nak amna loy wax deglu bu baax lima la wax waal reug reug boudian oupa jam mari jaral namako mari jaral namako juroom ñaari yoon nga kay wax nak juroom ñaari yoon diko diwo waaw waxal ma deg reug reug boudian waaw oupa jam mari jaral namako juroom ñaar yoon reg reg boudian waaw oupa jam mari jaral namako juroom ñaar yoon han boko waxe suba tel fajar mari dug ci ci keur mala wax lolou man nga ni mala wax lolou han mala wax lolou man way mani yow way ma yaay sa moy mani ba mansour dono dof tay dof ba yaay mari dono dof defal dof serigne fall dana yene yu dal tay rakaju yow daw rek gis nga yi nga def ni motax yow legui man yaay sa moy dama sax contane ci yow xol xar mais nak gis nga affaire la defal nak lulu nak ouro lay ni defal nak gis nga xalis bi fo mo lu fek rek fu nek la ka rek xol mi ni waaw waaw ñaari jooné la la jox nak tay lulu nak ouro lay ni lay Allah dawde han ma xol xalé bi ma la wax lolou man ndomba baat yi ñent la yu teglo digal gis nga ñu mel nonu ñu nu jur han ay bourek ki ni rek ñu ay bok ay bok ngeen sa yeen ay waaw parce que yaay bajenam waaw tanta mamam ak sama ñaari ni jaay no bok ben ma la wax lolou man amul ben way baxna ma ngi ñu dem fa kay jaan la gisse hey bin lay mansour wa nga xamni may ngand reg reg bu jaan oppa jam mari jaral na ma kat tay nga dede reg reg bu jaan mari jaral na ma oppa reg reg bu jaan mari jaral na ma oppa jam reg reg bu jaan oppa jam mari jaral na ma reg reg bu jaan oppa jam mari jaral na ma reg bu jaan reg reg bu jaan mari jaral na ma oppa jam reg reg bu jaan mari jaral na oppa jam mari jaral na ma reg reg bu jaan oppa jam mari jaral na ma reg reg bu jaan oppa jam mari jaral na ma oppa jam reg reg bu jaan mari jaral na ma oppa jam
rek rek bu jam bu pa jam mari jaral na ma rek rek bu jam mari jaral na ma pa jam eh ki gana